أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الكائنات وبسط الأرض ورفع السماوات وجعل فيها الكواكب السيارات وجعل لكل كوكب فلكا وبرجا، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. mbokki ginnaaw bi nu sante sunu boroom subhanahu wa taala moom mi nga xamante ne moo bind mboole mbindeef yi, waaye moom moo sàkk suuf si, waaye moo yëkkati itam asamaan, waaye def ci li nga xamante ne mooy biddiw yi nekk ci biiram, waaye def itam bépp biddiw mu defal ko li nga xam ne mooy fëlëk ak burj, maanaam bépp planète mooy kawkab mu defal ko fëlëk ak burj. mbokk yi, bu ngeen déggee noonu ñu ubbee di ngeen xam ne ñu ngi jëm ci mbir mu am solo, jëm ci wàllu ilmul nujum wala sax ilmul falak. mooy ñaar nag yu niroo te bokk, muy wàllu astronomie ak wàllu astrologie. ñaar la yu bokkul yu am solo, nit ku nekk nag war ko jéem a xam, wala boobu la nga xam ne yell na ci mu xam ko ci ay mbiram, ndax dina ko dimbale bu baax a baax. ndax nit ki waxtu wu nekk rek ak lam cay doxi war naa xam jan jamono la koy dox, ci waxtu wi la waxtu wu leer la wala waxtu wu lëndëm la, war naa ci def nangam wala wër mu ko ci def, loolu xam-xam la. li muy jariñ nit ki nag mooy dina yombal ay mbiram ci bu fekkee ne mi ngi koy dox ci heure bi mu ko war a dox. bu dee mi ngi jëfandikoo mbir yi ci waxtu bi mu ko war a jëfandikoo, dina yombal ay mbiram. bu ko defee itam ci biir émission bi dinañ ci joxe itam ay secret yu am solo. incha allah taala lu jëm ci wàllu nopp dinañu ko ci leeral, dina am lenn lu ci baaxe mbokk yi, waaye itam wàllu ubbiku dinañ ci joxe secret bu am solo. balaa ñuy ñëw incha allahu taala ci li nga xamante ne moo jëm ci wàllu leeral li nga xam ne mooy wàllu ilmu nujum ak ilmul falak, ñaar yu jege te niroo te bokkuñu nag. ñaar yooyu ni mu koy faral di leeralee ni nga xamante ne alxuraanul karim benn mbir la moo xamante ne wàllu ilmul tajwid ak ilmul xiraat yépp ay xam-xam la, waaye yépp a ngi aju ci alxuraan, waaye taxul ñu bokk. noonu rek la ilmul nujum ak ilmul falak mel, ñoo bokk fu ñu jëm waaye taxul ñu bokk. ñoo bokk ci lu ñu aju waaye taxul ñu bokk. bu ko defee itam muy lu am solo lu mat a ràññee. mbokk mu nekk itam war a xam li nga xam ne mooy biddiw ni ñu ko waxee woon, war a xam tabian, war a xam burjam ak lan mooy saraxam. loolu itam nit ñi wuute nañ ci nañ koy xoolee ngir xam ko, moo xam ñi nga xam ne ay sëriñ lañ wuute nañ ci nañ koy xoolee, kenn ku nekk nag ak nañ koy xoolee. waaye mbokk yi, nit dina yegg foo xamante ne nit boo ne ko jàkk mu dox wax nga dégg ko gis mu dox, boo xoolul dara lu dul loolu kese di nga xam lan mooy tabiam, waaye war nga mën a xam it lan mooy biddiwam, lan mooy burjom, lan mooy ay sarax yi nga xam ne moom lu war di génne lu am solo. waaye mbokk yi, balaa ñuy développé ci loolu dinañu joxe secret bu am solo ci wàllu noob, secret bu wér-wér itam. mbokk yi, secret bi xobu foftan moom ngay wut, waaye danga ciy wut ñaari xob wu nekk nag danga ciy bind wa alqaytu alayka mahabbatan minni. bu ko defee wa alqaytu alayka mahabbatan minni ñaari miim moo ci nekk. miim yooyu it danga koy ubbi, miim gu ci nekk nga dugal ci tur, moo xam bu dee ku góor la nga dugal ci ñaari miim yi turu kenn ki,
bu dee turu taalib bi jël weneen xob yi itam bind ci moom tamit wa alxaytu alayka mahabbatan minni ubbi miim yi moom tamit ñaari miim yi nga dugal ci turu matlub bi bu ko defee jël dëppale ñaari xob yi waaye taalib bi mooy féete kaw nga def matlub bi ci suuf daal di gas suul ko dangay gas teg ci lu diis tuuti lu mel ni xeer bu ko defee nga suul mbokk yi secret bu am solo bu wér a ngi noonu jëm ci wàllu nopp secret boo xam ne def gis la secret bu leer bu wér boo xamante ne yaakaar naa jëfewul xobu foftal ñaar rek nga ci wut defee ko ni ma ko waxee insha allahu taala di ñaan mbokk yi itam yu mel ni ñu di ko jëfandikoo ci loo xam ne farata la di ko jëfandikoo ci loo xam ne da koo jar ndax nag lu am solo la di ko jëfandikoo ci lu ko jar di ñaan it képp koo xam ne rek mi ngi koy jëfandikoo ci lu ko jar sunu borom defal ko ci la mu yéene te bëgg ko ci ginnaaw loolu it dinañ ñëw ci beneen secret bu am solo jëm ci wàllu xaalis mbokk yi aayaa ngi nii boo xamante ne aaya la boo xam ne guddul muy inna hada la risquna ma lahu min nafadin mbokk yi was-wasoor ngay wut boo amee ay xobam baax na loo am ci moom it ba tey baax na waaye aaya boobu moom ngay bind limu 53 du aaya bu gudd 53 nga koy bind rek boole ko li nga xam ne mooy was-wasoor loo am ci garab gi lu mënti doon baax nga boole ko 53 inna hada la risquna ma lahu min nafad di ko sangoo juróom-ñaari fan mbokk yi secret ubbiku bu am solo mi ngi nii bu gaaw ci wàllu xaalis boo xamante ne mu jarab sax yi moom la képp ku ko def gis ko bu ko defee itam dafa am lu am solo nag nit ki dañuy faral di wax ne ndab lu mu mënti doon balaa nga ciy def dara danga ko war a raxas ba mu set ndab lu mu mënti doon bariwaat na nit koo xamante ne lenn lu nekk dina ko jëfandikoo lenn lu nekk dina ci dugg du am la mu bëgg fekk daa yor ndab lu tilim kon kooku la gën ci moom mooy mu raxas ko waaw mu raxas ndabam ba noppi door caa mën a dékk dara man caa nekk mu mën ko jëfandikoo loolu itam dina leen ci baaxe mbir mu am solo képp koo xam ne yaramam dafa taq tilim cat bari ci moom wala ay liggéey ñoo ngi lay jox secret bu am solo ci wàllu dindi ay jafe-jafe ak seetal nit ci ay cat ak liggéey yu ni mel muy secret suratu at-Taariq suratu Taariq was-samaa'i wat-Taariq saar wi moom ngay bind ba mu yegg benn yoon rek nga koy bind waaye boo ko bindee itam danga koy baxal danga ko def saafara baxal ko ba mu bax bu ko defee teg ko ba mu xaw a nugg nga daal di koy jëfandikoo maanaam sangoo moom secret la bu am solo ci wàllu seetal nit ki ci lu mel ne liggéey ki cat waaye nag boo koy sangoo itam balaa nga koy sangoo nag da nga ci def tuuti xorom muy suratu Taariq secret bu am solo di ko baaxee mbokk yi ngir ñu jëfandikoo ko rawatina balaa ñuy def lu mel ni yu mel nii balaa ko nit ki jëfandikoo daal war naa mën a seetal yaramam ba noppi doo ko nag jëfandikoo loo xamante ne da koy ubbi da koy aar loolu mooy li gën di ñëwaat nag bu ko defee ci li nga xamante ne mooy liñ doon leeral ci wàllu biddiw nit ñi war nañu xam bu baax lan mooy seen biddiw wala xam seen tabian wala xam it seen ay sarax ndax nit ki am na yoo xam ne boo ko xamul di def di làmbatu mën na laa jural sax ak tëju mën na laa jural say mbir kalet sa dara dootul dox loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax moo tax lu mu ci mënti doon rek nit ki war na ko gëstu bu ko mënta gëstul boppam itam mu seet ku wér ku mu doyloo koo xam ne njortu na ne xam na ci dara mu gëstul ko loola man ko koo wax mu man koo jëfandikoo ay mbiram man di dox bu baax a baax mbokk yi xam-xamu biddiw xam-xam la bu sew boo xamante ne képp koo xam ne maîtrise na ko daanaka ay mbiram
dara dootul taxawati te it ñu baree bari mën nañ koy jiiñ ak wilaaya te fekk doon ko ndax mbir yu baree bari da nga koy xam gu wér xam gu leer waaw mbir yi ni muy doxee sax lépp loo gis mu gaar yi di nga dem ba mën a xam lan moo ko sabab ak lan moo tax lii boo ko xoolee da nga xam ne lii mëntu la ñàkk ndax lan nangam moo tax waaye loolu nag faaw nit ki maîtrise bu baax xam-xamu falak ak li nga xam ne mooy xam-xamu nujum loolu lu am solo ni nga xamee ni it jamono ju nekk ay jamono moo am ci at mu nekk rek day nekk ñeenti jamono maanaam ñeenti fusul mooy am ci at mi muy faslu rabia ak faslu xarif faslu sayf ak faslu shitwa ñeenti faslu yooyu yëpp faslu bu nekk am na lu mu jagoo waaye naka noonu itam faslu bu nekk nga xam ne day nekk 91 jours juróom ñeent fukk ak benn ak kaaru bis maanaam moom lay doon loolu faslu bu nekk rek loolu lay doon ci ay bis loolu moom ngay boole mu doon 365 jours yi nga xam ne mooy nekk ci at mi muy lu am solo waaye faslu bu nekk ak ni nga xamante ne noonu lay doxee ak li ciy faral di am ak li ciy xew mata bàyyi xel la ba ci at mi sax bis bi nga xamante ne lay tàmbali day joué bu baax ci at mi atum lan lay war a doon loolu boo xamee at mi nujum xamee nu fa rek da nga koy xam bu baax a baax day leer ci yow muy bis bi nga xamante ne at mi moom la tàmbali di nga mën a xam at mi atul lan lay doon mbokk yi loolu xam-xam la bu leer te wér waaye xam-xamu biddiw ba tey nit ki mën na cee xam sax nit jigéen ji nga xam ne dafa ëmb li mu ëmb lan la góor la wala jigéen li mu ëmb ay seex la wala du seex loolu lépp mbokk yi nit ki da koy mën a xam ci li nga xam ne mooy wàllu xam-xamu biddiw loolu da am solo nit ki day xam sax ba xam li nga xamante ne mooy ak dundam li nga xam ne moo ci des bu xamee bu baax a baax wàllu xam-xamu biddiw muy xam-xam la bu xóot nag boo xam ne nag ñu bare bari liñ ko teg wala liñ jàpp ne rek mooy xam-xamu biddiw du loola ndax ñu bare bari dañuy jàpp ne sax léeg-léeg mooy rek juróom-ñaari biddiw yi ñuy wax mooy samsu xamar otaarit merriix mustari zohrata ak zohar ñu bare bari dañuy jàpp ne mooy loolu mooy xam-xamu biddiw buñ ko waxee waxtu wu nekk ban biddiw mooy feeñ boo ko xamee juróom-ñaari biddiw yi loolu rek la fekk loolu lu néew a néew la ci xam-xamu biddiw xam-xam bu yaatoo yaatu boo xamante ne nit ki boo ko doon jàng wala mu bëgg koo xam dina ci jël temps bu bare ngir mën a maîtriser li nga xamante ne mooy wàllu xam-xamu biddiw ni ñu ko waxee woon maanaam xam-xam la boo xam ne képp ku ko maîtriser di nga xamante ne daal xam-xam dëgg mooy lii waaye nag ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ci ni ma ko waxee mooy wàllu astrologie ak astronomie ñaari xam-xam yu ilmul falak mooy astrologie mooy ilmul nujum muy ñaari mbir yoo xamante ne nag dafa am danse bu nekk ci seen diggante wala différence boo xamante ne moo leen tàqale ak wute loolu itam lu mat a bàyyi xel la lu mat a xam la itam ci ki nga xam ne da ci sóobu ngir bëgg koo xam wàllu ilmul nujum dañuy wax ne danse ngi ci lëndëm ngi ci moo tax borom xam-xam yenn yi di ko dàq wute nag ilmul falak moom xam-xam la bu leer comme xam-xam yëpp boo xamante ne ci la nit ki war di sukkandiku ci lay sukkandiku ngir mën a xam yu baree bari moo xam ba ci waxtu yi juróom yi ba ci at yi ak weer yi yëpp ci la nit ki di mën a sukkandiku waaye itam ba ci li nga xamante ne mooy nit ki bu réeree moo xam ci géej gi wala mu nekk ci àll bi yooyu yëpp da ciy mën a tegtaloo ba xam ba gindiku bu fekkoon ne dafa réer loolu moo tax wa bin najmi
hum yahtadun loolu alxuraan ci biddiw yi ñi nga xamante ne xam nañ ko dañ ciy tegtaloo muy lu am solo di xam-xam bu yaatu xam naa ci jataay yi di ñëwaat émission yi dinañ ci leeral lu gën a yaatu insha allah taala waaye di leen jox dig daje ci beneen émission di wax jërëjëf assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu